jërë ngeen jëf mbokkentoon di ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax ci ànd bekk ñun am nañu mbégte bu baax a baax ñëwaat seet si borom xam-xam bi nga xam ne sunu borom may na ko lool ci fajum cosaan mu ci dimbale jaam ñi kooku mooy Serigne Abdou Fatah Ndiaye bu Bara Mbasin yaakaar naa waxtaan yi nga xam ne jot na fee jaar dégg nañ ko waaye tamit ñi nga xam ne jëflante nañoo ak ñoom sunu borom dimbale leen ba tax na daanaka rek ñu koy bàyyi xel fu nekk ci àdduna bi tey nag ñu fas yéene àndaat ak moom beneen waxtaan waaye tamit lépp loo xam ne rek dina soxal lu jëm ci wàllum pajum cosaan ak ni nga xam ne rek noonu la ciy dimbalee jaam ñi dinañ waxtaane ndoxum siti hémorroïde ak yeneen yoo xam ne dina ko soxal askan wi rawatina lu jëm ci wàllu ko kaaraange laata loolu ñu bàyyi borom xam-xam bi mu nuyoo sëñ Abdou Fatah ñi ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog mboolem ñi nga xam ne ñu ngi lay topp ci àdduna bi yëpp. waaw dañuy wax ne aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Alaaji Ousseynou ñoo ngi lay nuyu te di la ziar di la dalal ak jàmm waaye ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa réew mi di nuyu waa biti réew di jiital ci nuyoo bi xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada kon Alaaji Ousseynou ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci jataay bi nga xamante ni amaat nañ ko fii nga xamante ni moo di sama kër ñu war a gën a amaat lu ñu war a indilaat ci ay leeral ci lu jëm ci wàllam fajam cosaan bi nga xam ne moom lañu suñu borom dénk kon Alaaji Ousseynou ñoo ngi leen di dalal ak jàmm. sëñ Abdou Fatah laata ñuy dugg ci waxtaan bi tey bëggoon naa nga yëkkatil may kàddu rek jëmale ko ci mbokk moodu yi nga xam ne ñi ngi lay déglu wala ñi ngi lay seetaan wala sax ñi nga xam ne jot ngaa jëflante ak ñoom lan nga leen di wax laata ñuy dugg ci ponk waxtaan bi. waaw kon ñu ngi santaat yàlla bu baax rek di julliwaat ci yonent bu baax a baax waaw di wax ne waa réew mi ak waa biti réew ñoo ngi leen di ñaanal jàmm rawatina suñu mbokk moodu yi ak faatu yi nga xam ne ñi ngi bitim réew di daan seen doole ñi nga xamante ni yàlla def na ne maa ngi jot a jëflante ak ñoom maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen wax ne lépp loo xamante ni suñu borom def na ñu ngi koy jëflante ak li nga xamante ni ñi nga xamante ni jëflanteeguñ ñu ngi leen di ñaanal jàmm kon daal Alaaji Ousseynou bi nga fi ñëwee ñëwaat fi bi nekk ñëwin boo xamante ni tey war nañoo gën a mën a leeral yu baree bari kon daal Alaaji Ousseynou ñoo ngi lay diglu daal ci question yi incha allah. waaw comme niñ ko daan leerale rek moom lañ koy leeralewaat xam nga siti moom koo gis muy dox am na siti comme niñ koy waxee rek ndax da ngay dégg ku naan la da ngaa amee siti effectivement koo gis muy dox am na siti waaye dama leen di faral di leen wax ne leen siti doonut lu ñu faj ndax li tax siti doonut lu ñu faj mooy maanaam siti ak deretu doomu aadama bi moom la suñu borom mooñaale kon sans siti deretu doomu aadama bi du dox kon nag li nga xamante ni moom la ñu faj maanaam du siti la ñu faj mooy tooke bi nga xamante ni mooy ñëw branché wu ci deretu doomu aadama bi di yàqal doomu aadama bi maanaam di manifestation boo xamante ni kenn du xam lu mu doon ki ko xamul nag danaan la dangaa amee siti wala damaa amee siti waaye daal ma leen di wax ne leen siti doonut lu ñu faj da nga daan dégg suñu maam ñi daan la wax naan ku amewut siti da ngaa ngaana kon siti ñëpp a ko am kon la ñu faj du siti kon daal li may wax doomu aadama yi mooy képp koo xamante ni yaa ngi sentir sa yaram maanaam di manifestation boo xamante ni xamoo lu mu doon maanaam ngay sentir sa yaram di xasan wala sa yaram di def ay heure wala say tànk di faral di xar wala say bopp di faral di watu di def ay crasse say bët di faral di xonq di jooy sa gémmiñ maanaam di faral di xar daal maanaam mu def la loo xamante ni say bëñ day faral di bënn di metti yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ni maanaam xeetu tooke la tooke boobu nag dafa nekk loo xamante ni moom la ñuy faj buñ ko fajee rek incha allahu rabbi da ngay am jàmm waaye daal siti Alaaji Ousseynou la ma daan wax rek moom laay waxaat siti doonut lu ñu faj la ñuy faj daal mooy li nga xamante ni mooy tooke siti bi di sonal doomu aadama bi waaw maanaam faj mi ça dépend ci nit ki rek maanaam ak tawatam ni muy fi mu toll ci moom ndax dafa am ñoo xamante ni boo leen di faj maanaam diiram nga leen di faj mën naa jël temps tuuti waaye nag mën naa bañ a jël temps ndax tamit li waral loolu mooy maanaam tooke bi bu demee ba commencé di branché wu ci sa yaram comme nii ma lay wax muy commencé di ko def teel a la jóg ci ki nga xamante ni maanaam am na ci ay tegtal mu jox la ci ay tegtal nga mën a gis ay tawféex waaye bu dul looloo boo ko bàyyee ba mu chronique ci yow maanaam mën naa def tey ba def li nga xamante ni tey maanaam moom moo di trasu ngaana te bu ko defee trasu ngaana dëpp ko duutu yomb te comme niñ koy faral di waxee rek tooke siti moom dafa nekk loo xam ne mooy ndeyi feebar yi
mooy ndey feebar yi ndax tooke siti bu nekkee ci yow bu yàggee li ñu naan jàngoro kajoor maanaam muy hémorroïde day ñëw branché wu ci yow noonu nga xamante ni noonu la hémorroïde bi branché woo maanaam bu yàggee tamit am na yeneen signes yoo xamante ni mën na koo defaat ci yow ba yàqal la sa àdduna kon daal tooke siti moom képp koo xamante ni yaa ngi koy sentir sa yaram maanaam teel a la jóg nga jël ay garab yi nga xamante ni garab yu wér la suñu borom defal la ci tawféex waaw da koy def ndax tooke siti boobu bu yàggee ci sa yaram te fajoo ko bu yàggee day créer benn picc sa biir moom la ñuy wax piccëb kajoor ñii di ko wax piccëb saalum tubaab bi di ko wax hémorroïde léegi nag picc boobu mën naa nekk ci sa biir lu tolloog 10 ans te du la tëral ndax hémorroïde nekkut loo xam ne day ñëw attaqué la tey maanaam sonal la tey déedéet day ñëw ci yow di def ay signes signes yi muy def mooy day jàpp sa ndigg di ko metti sa biir di ballon day def air ngay amee maanaam constipation maanaam di faral di serré bu yàggee mu dérégler tension bi bopp bi faral di metti bët yi lëndëm ngay gaaw a sonn say tànk di tàng di ruux di mat boo tëddee guddi maanaam pour nga nelaw day xaw a da ngay am jafe-jafe nelaw booy lekk du gaaw a rees kon daal ki nga xamante ni maanaam da ngay sentir sa signes yooyu nekk ci yow dañuy bëgg nga teel a jóg nga teel koo faj ndaxte hémorroïde bu commencé balay seere lu mënul def ci yow amul mën ngaa am fanweeri at ku la xool yaakaar ne am nga juróom fukki at ndax daf lay màggatloo ndax bu fekkee ne maanaam da nga ko bàyyi sa yaram mu yàgg bu yàggee neer yi lay nasaxal maanaam day nasaxal rein yi da ngay dégg ku naan la man dama feebar te xaw ma lu ma dal waaye damay sentir ne sama biir bi day faral di jékki-jékki mel ni du def air day mel ni day jékki-jékki mel luy lu am lu ci nekk luy wëlbatiku ñi naan la dama am problème mu tànk ñi naan la samay yax day metti te bu fekkee ne suñu borom def na ne faju nan jàngoroy kajoor ak tooke siti rek yu baree bari mën nañ cee mucc kon daal siti ak jàngoroy kajoor moom dafa nekk loo xamante ni bu nekkee ci yow nga bëgg koo faj mu wér da ngay fajandoo ñaar yëpp waaye mu ñëw faj siti bàyyi jàngoroy kajoor bi mënoo faj jàngoroy kajoor bàyyi fa siti bi ndax ñoom ñaar dañoo lëkkaloo dañ ne tooke siti bi moo jur jàngoroy kajoor mooy hémorroïde dégg nga ñii ne hémorroïde mooy taw bi waaye daal la ci wér te wóor mooy hémorroïde moom ak tooke siti bu ñu nekkee ci yow faaw nga fajandoo ñaar yëpp pour nga mën a am jàmm waaw da koy def ndax tooke siti boobu bu fekkee ne da ngay jigéen mu dal la bu yàggee day tëj sa trompe dégg nga ndaxte bu yàggee ci yow maanaam dafay nekk loo xamante ni daf lay indil constipation maanaam seere te seere dafa nekk tawat joo xamante ni képp ku koy sàggane xamoo li ngay sàggane te doomu aadama yi fi ñu toll nii dañ koo xaw a négliger lool maanaam da ngay gis koo xam ne danaan la man damay toog lu mat une semaine du ma dem toilette ñi naan la damay toog 2 semaines du ma dem toilette loolu rek dafa doy feebar ndax nee naa la jàngoroy kajoor bi bu nekkee ci yow maanaam ngay lekk di lekk lu saf suukar di lekk lu saf xorom di lekk lu wex di naan lu tàng di ko jaxas sa biir maanaam mu war a dañ te dañut te doomu aadama dañ ne ni ko suñu borom sàkke seg 24 heures maanaam waxtu ba waxtu wa delsi lu nekk sa biir dafa war a dañ leneen lu bees duggaat sa biir léegi nag lekk yooyu nga koy bàyyi muy ñëw di infecté di dugg sa biir loolu bu yàggee maanaam lekk gi ngay ñam yi ngay lekk bu yàggee day bëgg a génn léegi nag bu génnul da ngay gis day def sa retour de flamme boobu muy def nag mën na laa indilaat yeneen tawat yoo xamante ni doo xam lan lay doon waaye daal li ma la wax mooy maanaam tooke siti jàngoro kajoor bu nekkee ci yow mën na laa téye ba doo am doom dégg nga bu dee góor la day dem ba day nasaxal neer yi maanaam tey say neer ni mu war a fonctionner dëgg-dëgg maanaam duutu ko def léegi nag bu ko defee da ngay commencé maanaam nga mel ni kuy perdal mën ngaa tey nit ki mën naa am tooke siti jàngoro kajoor nga gis ko mu xees pecc ba déwénee boo ko xoolaatee mu mel ni kii dafa changé ci yow parce que li war a loolu mooy tooke bi nga xam ne mooy dox ci deret bi di manipuler deret bi maanaam moo war a dañ te dañut kon nag ñu baree bari ñu ngi faju te la ñuy faju maanaam xamuñ lu mu doon maanaam daal li may faral di wax mooy tooke siti moom nekk na loo xamante nii képp koo xam ne yaa ngi koy sentir sa yaram teel a la jóg nga dem ci ki ko man mu mën la cee jàppale nga mën a gis ak tawféex. mu nekk lu am solo Serigne Abdou Fatah Ndiaye la ñu seet si bu Bara Mbassine mi ngi ci Touba Xayra 2 arrêt Garabu Baye Diop léegi ngeen leeral yoom solo yi nga xam ne andi na ko ci ñaari jàngoro yooyu muy ndoxum siti ak hémorroïde waaye Serigne Abdou Fatah ñu jaaraat ci sax muy lu jëm ci wàllu ko kaaraange jamono ji jaxasoo na ñu bëri soxla nañu ko loolu itam mel na ni suñu borom may na ci lool nga am ci ay tegtal. waaw loolu lépp suñu borom def na ko fi waaye nag damay leeral rek comme ci côté tooke siti bi ak jàngoro kajoor bi ndaxte nit ñi dañ may wooyee fu nekk yàlla def ma ci jëflante ak ñoom
wax dëgg yàlla am suñu borom a ngi def ne ñi ma ci jot a jëflanteel ñëpp suñu borom a ngi def ne ñu ngi am ak tawféex bu baax a baax a baax waaye ma leen xamal ne leen faj mi nekkut loo xamante nii maanaam lu jafe la nekkut loo xamante nii lu metti la maanaam mbir dafay nekk loo xam ne bala nga cee dugg rek faaw nga xam ko te li may faral di wax rek ne leen lii moom dafa nekk loo xamante nii muy tooke siti jàngoro Kajoor ak tawat yi mu làmbool loolu dafa nekk loo xam ne dañ cee juddu maanaam dañ koo xam ba tax na képp koo xamante ni wër nga ba sonn ak fu mu mën di doon ci àdduna nga dem fa mënoo fexe ba gis ay résultats boo dikkee ci kattanal suñu borom balaa mat une semaine incha allahu rabbi dinaa la wan ay résultats yu wóor te leer kon daal maa ngi wax ñëpp ne leen képp koo xamante ni am nga tooke siti jàngoro Kajoor ak yeneen xeeti tawat yi mu làmbool maanaam defal ak ñun contact incha allahu rabbi ñu jàppale sa tawat dégg nga waaye nag côté kaaraange bi nga ma xamante ni moom nga may laaj mooy comme ni ma la koy waxee rek maanaam dañ ne ku yokkul yaa wàññi dégg nga te yàlla dafa def ne maanaam ñun suñu wayjur képp ku ko xamaan xam ko ci wàllam xettali jaamu yàlla yi muy lu jëm ci wàllam tooke siti jàngoro Kajoor ak yi mu làmbool waaye nag suñu borom def tamit mu amoon yeneen xam-xam yoo xamante ni tey daf ci daan ci xettali jaamu yàlla yi lu jëm ci wàllu kaaraange lu jëm ci wàllu ubbukaay ak ñi nga xamante ni dañuy am ay jafe-jafe àdduna loolu képp koo xamante ni xamoon nga Bara Mbassine xamoon nga ne ci loolu la ko suñu borom defaloon tawféex Serigne Saliou ñaanaloon ñu ci ñu ànd daan ci liggéey kon li nga xamante ni maanaam moo fi nekk dafa nekk loo xamante ni lu wér la képp koo xam ne da nga bëgg kaaraange gu wér bu soobee suñu borom boo ñu seetsee incha allahu rabbi dina la ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. voilà mu nekk lu am solo xam naa ñu dugg sax ci lu jëm ci wàllu ko produit yi gis nañu sax daanaka fi ñu toll nii nit ñi dañuy soxla lu jëm ci wàllu ko diwkaay ñu gis ne société taaru yaram bi mu taxawee am na yeneen produit yi nga xam ne da nga koy defar moo xam lu jëm ci wàllu ko diwu ndax mën nga ci dellu si. waaw yu yëpp dañ koy liggéey waaw yëpp dañ koy liggéey ndax comme mooy li ma la wax léegi rek ci biir waxtaan bi dama ne la ku yokkul yaa wàññi ba tax na bi ñu suñu waajur bàyyilee xam-xam bi ñu nekk ci 2010 ba léegi suñu borom a ngi def ne ñu ngi ciy dox ay jéego ñu ngi ci jox ay jéego di ci liggéey ay produits yu am solo ay produits yoo xam ne yëpp rek plante lañ koy liggéeyee ñi nga xamante ni dañoo diw ba bàyyi diw seen yaram di yàqu di am ay taas ay cere di leen sonal ay lonet ak ñi mbokk soxna yi nga xamante ni dañuy dem ba seen kanam mel ni lu am ay gaynde di leen sonal yooyu yëpp dañ fiy liggéey ay produits yoo xamante ni ay produits yu efficace la lépp rek maanaam ñu koy liggéey ci plante di liggéey tamit ay savon yoo xamante ni ay savon yu efficace la ñu koy liggéey lu demee ni karité ak ay mbër boof ak lu demee ni laurier xeeti savon yooyu ma ngi fi. waaw dañ ma ngi fi am na tamit beneen savon boo xamante ni dañ koo liggéeyee lu demee ni ki béréwér ngel waswasoor ay xaax cooy foofu ngoloñ kooku li ko gën a tax a jóg mooy day dox ci kaaraange muy savon boobu ba pare daf lay ubbi déedéet yemul ci saabu kase waaw savon pilis la parce que boobu dafa nekk savon boo xamante ni wax dëgg yàlla am fi mu toll nii waa bitim réew ñu bari xam nañ ko macha allahu savon la boo xamante ni képp ku koy sangoo nga ne dama tëju ci kattanu yàlla boo koy sangoo da ngay ubbeeku képp koo xam ne da nga nekk ci ay xat-xat nga ne kat rab damay sonal wala cat damay sonal wala dama ragal sama yaram ne def daf cee nekk savon boobu boo koy sangoo rek incha allahu rabbi yàlla day def ne yooyu yëpp day daal di da nga ci daal di mucc incha allah waaw kon daal li nga xamante ni maanaam moom lañ fi yor ci ay produits nekk na loo xamante ni incha allahu rabbi bari na. waaw police moom tamit la boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci ñun mu nekk benn produit boo xamante ni produit bu efficace la moom laa lay wax noonu ne la bépp xeetu tooke siti bu nekk sa yaram di mën a fas sew di génn na saw yaram di génn di def ndox na saw yaram di def ay heure na say tànk di xar yaa ngi dégg na sa bopp di faral di xasan di def ay crasse yaa ngi dégg na say bët di xasan bay dagg maanaam police bi boo sangoo boo ko diwoo incha allahu rabbi yaram lu mu xasan boo ko diwoo balaa mat 30 minutes da ngay tàqali koo xasan si waaw maanaam police produit la boo xamante ni dafa nekk diw ba pare ñu liggéeyaale ko muy traité waale bépp xeetu tooke siti bu nekk seeram kon képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe sa wàllum yaram nga ne sama yaram bi xasan si daf maa sonal ba mënuma ba sonal la maanaam dañuy bëgg nga faxee ñëw jël si police bi dégg nga boo ñëwee ñu booleel la ko ak savon bi nga xamante ni moom la ñuy wax savon kànja bi
dégg nga ak savon laurier bi incha allahu rabbi yàlla dana la ci dolli sutura ba yëpp dootu la sonal ci kàttanal suñu borom. voilà ñu gis ne am nga beneen produit bu ñuy wax nes-nes gis nañu léegi ñi mélanger ay diw bari na. léegi xam na ñu bëri ñoo xam ne ñi koy jaay yenn cosmétiques yi di mélanger ay diw lan nga nu mën a wax ci nes-nes ak ay baax-baax. waaw loolu moom dinañ ci mën a andi ak leeral bu baax ndax tey boo duggee tey ci marché yu ci bëree bëri dëgg yàlla am samay produit yu ma ngi fay dem. waaw am ñoo xamante ni dañuy ñëw ñu leen di mélanger ay diw ñu koy joxewaat waaw waaye ñun liñ ci gën a am ëppal importance rek mooy suñu produit moom képp ku ko jël na nga xam ne kat li nga laal nii lu efficace la lu baax la donc mélanger yi nag bari na ku ci nekk yaa ngay jël di jaxase dégg nga la ngay jax non ay composants yi ngay jaxase na fekk ñu waaw war a ànd. waaw moom laa lay wax noonu xam nga tey fi mu toll nii nit ki moom lu mu xamul maanaam bëgg cee ringir du yomb dégg nga ba tax na man day samay produit depuis 2010 ba léegi ñu ngi ciy liggéey dégg nga donc te suñu produit yaatu na fi mu toll nii yaatu koo xam ne muy ci réew mi bitim réew ñëpp xam nañ ko képp koo xamante ni suñu borom def na ne da ngaa am jafe-jafe ak jafe-jafe bu mu mën di doon ci wàllu xeetu tooke siti bu nekk sa yaram baa nga bëgg sa yaram di liis di nayi am nañ fi produit yu am solo yoo xam ne du benn du ñaar comme boobu ngay wax maanaam muy ban police wala nes-nes bi waaw nes-nes bi tamit nekk produit boo xamante ni macha allah boo koy diwoo sa yaram day liis yaram bi day naay yaram bi day dundaat ndaxte moom base bi kànja lañ ko liggéeyee kon gars yi nga xamante ni dañuy mélanger ay diw ñoom la ñuy mélanger ak man la may mélanger bokkut man plante laay liggéey dégg nga te ñoom ay produits importés la ñuy mélanger te man ci réew mi fii garab yi fi nekk moom laa jël garab bu ci nekk ma xam lu doos bi lu mu mënal nit ki ma jël garab yooyu boole ko maanaam mélanger ko mu nekk loo xamante ni lu ama am solo la ma jox la ko nga mën cee gis ay résultats waaye nekkut loo xamante ni damay jël ay produits rek di jaxase di jox nit ñi déedéet waaw ba tax na daal képp koo xam ne da ngaa diw ba bàyyi diw sa yaram di yàqu baa nga am jafe baa nga ne dama bëgg diw bu baax mënu maa fexe ba am ko dem ba découragé wu kooku moo ma gën a tax a jóg incha allahu rabbi kon daal képp ku bëgg teint bu baax dégg nga baa nga bëgg karaw gu baax karaw gu liis nga xam ne sa karaw duutu crasse duutu repose dara bopp bi duutu xasan duutoo peñe muy ruus duutu am benn jafe-jafe faxeel la def ak man contact parce que man produit karaw boobu ma lay wax noonu ay garab olof rek laa ko liggéeyee bu maa la wax loolu dama ne ay karité ay limon ay baptrine xam nga ay mentlato et cetera yooyu lañ jël mélangé ko tey ba mu nekk produit boo xamante ni fii ci réew mi ak biti réew ñëpp xam nañ ko boo ko diwoon ci bopp bi lu bopp bi xasan balaa mat 30 minutes xasan si day arrêté insha allahu rabbi boo ko diwoo 25 jours ni ñu lay waxee nga jëlee ko noonu bu fekkoon da ngaa lettu boo firee ko ci kàttanal suñu borom jour bi nga firee ko dañ ñu woo remis suñu insha allah macha allah xam naa ñu ngi ci catal waxtaan bi mais dañu gis lu yéeme loo doon defar muy savon à base de karité loolu nu mu mën a nekkee waaw moom laa lay junj noonu ci biir waxtaan bi maanaam àdduna saa boo xëyee rek la ngay liggéey da nga cee war a gën a am maanaam expérience ñun nag mooy la ma daan la wax rek moom laa lay waxaat ba léegi man damaa am ay kilifa dégg nga kilifa yoo xamante nii dañ may dee defal nangam ak nangam dégg nga lépp lu ma def ci kattanal suñu borom lu ñu ma def loo bu ma ko defee loolu day ringir incha allahu rabbi kon ci la savon bi ñëwee savon kànja bi ci la ñëwee savon bii ma lay wax ne savon bi day ubbi ànd ak kaaraange gu mat sëkk savon boobu tamit ci la ñëwee waaye savon à base de kànja bi moo am nekk na loo xamante ni ñëpp la jaaxal donc waaye man mi nga xamante ni maa koy liggéey jaaxaluma ndax li waral loolu mooy lu ma xam la yàgg koo liggéey képp koo xamante ni suñu borom def na ne jox naa la ko fu mu jeexee da nga ko wërsiwaat ndax savon la boo xamante ni boo koy sangoo douleur bu mu fekkoon sa yaram da koy dindi muy métitu yaram da koy dindi yaram buy tàng da koy dindi ba pare tamit daf lay bàyyil benn odeur boo xam ne incha allahu rabbi maanaam fépp foo toog danañ xam ne ñëw nga parce que savon bi dafa nekk savon boo xamante ni nekkul n'importe qui savon déedéet waaye daal li wér mooy yooyu moom benn point la boo xam ne rek da nga ko ci doon soroxndal rek pour maanaam man cee gën a waxtaan daal waaye daal la wér mooy li nga xamante ni moom la ñu suñu borom dénk mooy li may faral di wax man bëgguma ñu xam ma waaye dama bëgg nit ñi xam li ma yor ndax xam ne xam-xam buy dox laa dafa am lu ma suñu borom dénk loo xam ne bëgg naa doomu aadama yi xam ko dégg nga ndax li ma yàlla dénk waruma koo téye ndax diggante biñ fi ñëwee maanaam ñaari émission yi nga xam ne doon ko fa def
troisième émission bi fu nekk ci àdduna bi doomu aadama yi ñu ngi ñu fay woo ñu fay jëflante ak ñoom ba tax na produit yi wax dëgg yàlla am fi mu toll nii mënatuñ cee am loo xamante ni lu doy la kon nag loolu dañ ciy santaat yàlla bu baax di leen ci santaat bu baax a baax a baax kon daal doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe ñu jëflante ak ñoom ñu ngi ñaan suñu borom rek gën leen a dolli tawfeex bu baax a baax a baax képp koo xam ne am nga jafe-jafe rek nga wër ba sonn ñu ngi lay wax incha allahu rabbi nga def ak ñun contact ci kattanu yàlla ndax nel ci sarax la bokk waaw xam nga maanaam jamono ji moom ku ci nekk rek ak lan la suñu borom di wan man du ma ne dara amul ndax nit ku nekk maanaam boo toogee ci internet di wax maanaam la ngay wax toujours rek day ci seet sa diggante ak suñu borom dégg nga ndax loolu moo ci am solo maanaam bës bi du dara day dañ ak lépp lu mën di doon ci àdduna maanaam day jeex waaye nag ki nga xamante nii dafa tëdd guddi ñu am luñ ko wan lañ ko wan mu génne lii moo am maanaam daal ku ci am sa ngëm gëmal dégg nga waaye dara amul waaw mooy li ma la wax noonu rek xam nga fi mu toll nii maanaam man dama dut weddi dara ci àdduna ndax maanaam tey gis nga rawxaan moom lu nekk mën na ko wane waaw rawxaan lu nekk mën na ko wane waaye daal li may wax mooy maanaam nit ñi nañu gën a yokku kaaraange gi rawatina ñuy sangatu lu jëm ci wàllu cat ndax cat lu mënul la def amul ci jamono ji da ngay gis ñaar ñoo xam da lay leer na ñii waru ñoo am problème ñu xëy am problème dégg nga ko bu yàggul ci diggante artiste ñaari artistes yooyu mooy soxna Seck borom këram ñooñu gis nga leen yaakaar naa ne su ma juumut yëre yi ñu daan sol ak nangam lu nekk loolu tey yow ku ne la woon ñoom danañ am problème da nga koy weddi mais la dox seen diggante lan la xamoo ba xam def la xamoo ba xam raba ko def xamoo ba xam cat la te nit ñi ñaar ñuy ànd di dem lañ bañ a gis dégg nga waaye nag tey su ma sañoon ñoom maanaam dañuy ku ci nekk da ngay gën a jógaat sa bopp ñoom ñaar waa couplement boobu nañ gën a jóg ku ci nekk rek na nga gën a jóg parce que ku ci nekk am na sarax yoo xamante ni non nekkul tàqale boo xamante ni maanaam dafa gënal ku góor ki baa ku gënal ku jigéen ki ak luñ mën di jotee ak luñ mën di jote laa la wax ak luñ mën di jotee gënalut ku góor ki gënalut ku jigéen ki dégg nga parce que tey bu fekkee ne def nga ci ay recherche si dëgg-dëgg nee naa la ñoom ci seen biir maanaam yàgg nañoo am tuuti ay problème di waaw waaye gis nga ko maanaam nii mu demee ba fese ci doomu aadama yi nekk na loo xamante ni daal ku góor ki bëgg ko ku jigéen ki bëgg ko dégg nga waaye nag li nga xamante ni tey moom laa leen dimbalee ci kattanal suñu borom ku ma ci dégg ci ñoom ma wax la sarax boo xamante ni incha allahu rabbi boo ko defee suñu borom dana la defal tawfeex non maanaam xam nga boole tàqali ko ak boole loolu ci coobarey suñu borom la waaye ku ci nekk dinañ la def ci yow loo xamante ni incha allahu rabbi di nga am tawfeex kon daal ma leen di wax ne leen ku ci nekk ci ñoom rek maanaam lépp boo toogee bay wax li ngay wax na nga koy bàyyi xel bu baax ndax tamit ëllëg dafa am teyit yàlla dafa def ne ñoom dañ daan ànd ci jàmm ak salaam ba ñëpp xam leen ci kon tey lu mel ni bu amee seen biir rek nañu fexe daal ba di ko gën a rafetal daal moo ci ëpp solo dégg nga waaw li nga xamante ni tamit laay tëje mooy comme mooy li nga waxee rek mooy ci wàllam sarax yi dañuy wax ne équipe nationale bi tamit maanaam nañu fexe maanaam di saraxe glace dégg nga ndax dañoo nekk yoo xam ne fi mu toll nii wax ji da cee bari lool tayit waaw wax ji bari na ci lool tayit fi mu toll nii dama ne la ñi daan bañ ba léegi am na ñu ngi taxaw di bañ dégg nga te dañ ne saay-saay maanaam du tekki gëñoom da ko yoxamal rek dégg nga kon lii nga xamante ni moo arrivé ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané nekk na loo xamante ni lu ci ëpp rek maanaam cat la dégg nga waaye nag li ma lay wax daal mooy nañu fexe di saraxe glace luñ saraxe nag doyut waaw luñ saraxe nag doyut maanaam daal ma lay wax ne la Alaaji Ousseynou kaaraange dafa nekk loo xam ne jamono ji ñu toll nii maanaam képp koo xamante ni yaa ngi dox da nga ko war a am ñoom ñi nekk ci terrain bi rek ku ne di leen tudd man la seet de sëñ waaw xam nga mooy li ma la wax noonu rek nit ñi wër la ku nekk nang diw sàngam xam nga mooy li ma la wax noonu rek gis nga kaaraange moom nit ku mu mën di doon lépp looy dugg ak lu mu mën di doon maanaam da nga ko cee war a jiital ba pare ndax kaaraange mooy tax nga àgg fa nga jëm baa nga raw say morom waaye bu dul looloo da nga dem ba war koo téye mu rëcc la da ngay dem ba téye mu rëcc la kon daal li may wax askan bi mooy
nañu delluwaat ci yàlla di wax ne daal Alaaji Ousseynou yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yéen ñi nga xamante ni ñëw ngeen fii wax dëgg yàlla am toujours rek ñuy def ay émission ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm di ñaanal waa réew mi jàmm di ñaanal waa biti réew jàmm ñi nga xamante ni maa ngi jëflante ak ñoom yàlla defal ñu tawféex ba ñuy gis ay résultats yàlla bu kenn tëddati te képp koo xamante ni yaa ngi amee tawat yàlla na suñu borom yëkkati di ñaanal ñëpp jàmm rek di wax ne daal am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax. macha allah jërëjëf Serigne Abdou Fatah Ndiaye mu Bara Mbassine tey moom la ñu àndaloon lu jëm ci wàllug waxtaan bi waxtaan nañ lu bari moo xam ndoxum cité hémorroïde ak kaaraange waaye tamit yeneen ponk yoo xam ne soxal na askan bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di am mbégte bu baax a baax di ànd ak moom ci jotaay yi ndax waxtaan bi xam-xam la ëmb yaakaar naa ne li ñu fi dégg lépp nekk na loo xam ne dina jëriñ askan wi rawatina mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci àdduna bi fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sant Modou Diouf mi nekk ci caméra bi moom itam liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci li nga xam ne rek moom moo di jotaay yi ñu ngi ko ci sant baax di leen gërëm di leen jox daje incha allah beneen jotaay xam naa dinañu ànd ak yéen ci lu jëm ci wàllu ko produit yi incha allahu rabbi ak yeneen itam bu soobee yàlla ñu ànd ko borom xam-xam bi di Serigne Abdou Fatah Ndiaye jaa ngeen jëf